wëyal liggéey bu mag bi mu sumb jëm ci yaatal dëkk bi ak yombal dem beek dikk bi jëmale ko ci marché yeeg bépp axe bu mag bu nga xam ni oto ak nit war nañ fa jaar maire bu dëkk buy di Tivaouane di Demba Diop Sy ak mairie Tivaouane yëpp ñu ngi yëgal képp ku nga xam ni fii nga dëkkee ci biir Tivaouane que daañu def ab campagne di yaatalaat dëkk bi mu di deuxième phase ñu jàpp ko ci alarba yemook fukki fan ak juróom-benn ci weeru novembre jàpp alxamis samedi ak dimanche ñu ko yëgal képp koo xam ni rek jële woon nañ la ci ab espace nga dellu ci waat fa wala nga ñëw fekk fu ñu defaroon nga toogaat fa nga mën a préparé wu ngir jële fa say bagage bu loolu weesoo képp kun fa fekk say bagage nag ay daan mën na la ci fekk bile xibaar ñu ngi ñaan ñëpp jotali ko ba kenn ku nekk mën ci jot bala ñu àgg ci bile bés jërë ngeen jëf. Dans le cadre de son programme de réorganisation des espaces de la commune et de l'amélioration de la mobilité et du cadre de vie de la ville, le maire de la ville de Tivaouane informe la population que des opérations de désencombrement seront menées à partir du mercredi 16 novembre 2024. À cet effet, les propriétaires de véhicules en panne, d'épaves, d'étals ou de cantines installées sur la voie publique sont invités et sommés de libérer les espaces occupés avant cette date. ngir wëyal liggéey bu mag bi mu sumb jëm ci yaatal dëkk bi ak yombal dem beek dikk bi jëmale ko ci marché yeeg bépp axe bu mag bu nga xam ni oto ak nit war nañ fa jaar maire bu dëkk buy di Tivaouane di Demba Diop Sy ak mairie Tivaouane yëpp ñu ngi yëgal képp ku nga xam ni fii nga dëkkee ci biir Tivaouane que daañu def ab campagne di yaatalaat dëkk bi mu di deuxième phase ñu jàpp ko ci alarba yemook fukki fan ak juróom-benn ci weeru novembre jàpp alxamis samedi ak dimanche ñu ko yëgal képp koo xam ni rek jële woon nañ la ci ab espace nga dellu ci waat fa wala nga ñëw fekk fu ñu defaroon nga toogaat fa nga mën a préparé wu ngir jële fa say bagage bu loolu weesoo képp kun fa fekk say bagage nag ay daan mën na la ci fekk bile xibaar ñu ngi ñaan ñëpp jotali ko ba kenn ku nekk mën ci jot bala ñu àgg ci bile bés jërë ngeen jëf.